salaamaaleykum sëñ Gawsu ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay Souleymane. léegi mën nga présenté wu en même temps wax ñu en tant que président coalition Jotna lan mooy coalition Jotna ak kan mooy Gawsu Kama. maa ngi leen di nuyu sénégalais yi nga xam ne ñu ngi seetaan yépp di ñaan yàlla mi nga xam ne dara teewu ko émission bi lépp loo xam ne fas yéene nañ ko waxtaanee yàlla na jur njariñ. bu fekkee ne am na ci loo xam ne juumte la mbaa dog la ne sénégalais yi ñuy seetaan xam ne du suñu coobare Gawsu Kama jàpp naa ne benn sénégalais la boo xam ne mu ngi juddoo ci dëkk bi yaroo ci dëkk bi nekk responsable politique au Sénégal nekk coordonnateur national du mouvement patriotique du Sénégal membre de la coalition Jotna coalition Jotna nag ñu ngi ko tabaxoon juste après les élections présidentielles ak le président Ousmane Sonko ñu àndoon ñun ñëpp ñu àndoon ak moom ci élection présidentielle 2019 yi ñu trouvé nécessaire ne war nañ créer benn coalition politique. Sénégalais yu bëri nag dañuy defe ne c'était une coalition électorale. Non, coalition Jotna c'était une coalition politique bi ñu àndee war a ànd ba 2024 ci diggante bi nag ci la Ousmane Sonko génn ñun ñëpp nag ñu bari ci coalition bi daanaka ñu ci ëppoon taxawaay continuer liggéey bi ba yàlla def tey coalition Jotna nekk ci coalition yi nga xam ne ñoo gën a taxaw ci Sénégal lu tax ma ne ñoo gën a taxaw Sénégal mooy coalition la boo xam ne amul ay leader yu am doole yu mel ni Ousmane Sonko waaye am na ay leaders locaux tey booy xool on est représenté sur plus de 257 communes yoo xam ne am nañ fa ay leaders yu taxaw yu représentatif am nañ tamit plus de 446 conseils municipaux et départementaux yoo xam ne ci élection yi ñuy génne élection locale yi lañ ci jógee tey boo xoolee Touba mën naa ne doo ne benn ñaar ñett coalition te tuddoo Jotna donc loolu nag liggéey la boo xam ne Jotna liggéey na ko un peu partout à travers le Sénégal te yàlla def Jotna tamit am na taxawaay bu dëgër ci diaspora bi loo xam ne liggéey nañ ko ànd fax ay kilifa taxawaay gi ñu am ci réew mi moo tax élection locale yi bi mu ñëwee Yewwi ak Wallu ñoom ñëpp ku ci nekk def na ay efforts yu yaatu ay efforts yu mag pour jéem a ànd ak ñun ndax damay faral di wax ne ñun bu fekkoon ne nekkoon nañu coalition boo xam ne taxawuñu ndax léegi booy xool coalition yi ak parti politique yi bu ñu ànd nit dañuy ànd nit ci ay base yu leer ci ay base de données bu leer la ñuy taxaw te gis nañ ne Jotna am na ci loo xam ne liggéey nañ ko ci diggante bi mooy am nañ ci loo xam ne taxawaay boo xam ne am nañ ko surtout cohérence ndax booy xool nous les responsables de Jotna fi ñu taxawoon bi ñu duggee ci politique ba léegi on fait partie des rares hommes politiques tey ñi nekk ci Jotna ñi nga xam ne amul benn yoon bu ñu wàcc seen yoon liñ daan wax démb barki démb ak barki waa démb tey lañ ko gën a te bu soobee suñu borom suba gannaaw suba ci foofu la ñuy taxaw incha allah rabbi. léegi yéen ci coalition Jotna ba léegi ñu def ay résultats léegi da lay dégg ci say wax nga ne yow investir maanaam fi la teg daf la xaw a naqari la moo tax loolu metti la. waaw am na ñu bari ñoo xam ne am na ñu fi ñëw fan yee passé ne ma loolu waruma ko di wax ndax tey booy xool maay 17e personne 17e homme sur la liste nationale nekk 35e sur la liste proportionnelle aussi sur la liste nationale nekk 35e ñu bari ñu ma naan am na ci ay responsable yu mag yi ñu xam ci réew mi man maa leen jiitu man may leen ku nekk ak sa gis-gis bi nga am ak fi nga teg sa bopp ndax nit ku nekk tamit yaa xam ce que tu représentes bu doon Gawsu Kama rek man xam naa ne tekkiwuma dara te it mënuma dara it waaye dafa am lu may représenté te li may représenté du caaxaan je représente une coalition boo xam ne am na plus de 30 voire 40 partis et mouvements politiques yu ci am bu ci nekk am nga ay leaders yoo xam ne am nañ ay répondants un peu partout à travers le Sénégal donc loolu du caaxaan. Par respect pour notre coalition mënoon nañ jël président coalition bi même bu dee ci 10 premiers yi ndax loolu lañ waxtaanoon ak ñoom ba tënk ko ba juboo ko
ñu mën ko dugal foofu ndax dafa am ay loo xam ne il faut ñu leeral ko dañu àndoon ci ay élection locale ak wàllu ci biir élection locale yi am leader yu bari yu nekk ci biir coalition Jotna yoo xam ne c'était des frustrés dañoo mer génn ànduñu ak waa wàllu dañoo demal seen bopp waaye leader yooyu ñi si bari ku mel ni Arona Touré ku mel ni Ablaye Niane ku mel ni Gassama ñu bari ñoo xam ne dañoo nekk ci biir coalition Jotna gox yi ñu nekkoon demal seen bopp yóbbu seen caution ñooñu ñu gis na ne ñii de demal nañ seen bopp ànduñu wax kenn te monté résultat yi ñu am du ay caaxaan biñ demee nag ba élection législative yi jib ñu ne bépp coalition bu ñu duggati dañuy waxtaan ba pare ci la ñu waxtaanee ak waa PDS pour naka la ñuy def pour continuer coalition wàllu Sénégal bi ñu waxtaanee ba juboo ci naka la ñuy àndee ci coalition wàllu Sénégal ñu waxtaan tamit ci investiture yi parce que dañ ne investiture yi dootu ñu ko waxtaanee en aval dañ koy waxtaanee en amont nga xam ne avant ñuy dem ci élection la ñuy waxtaanee ci investiture yi ba pare ci la ñu waxtaan ba juboo waxtaan bi ñuy waxtaanoon ba juboo mooy Gaoussou Koma mooy jiite département bu Kër Massar Fat Sow topp ci département bu Touba Ablaye Niane moo ko jiite ñu wax ne non Ablaye Niane day dem ci liste nationale bi sunu yeneen responsable yeneen leaders yi ku ci nekk ñii dugg ci liste nationale bi ñi dugg ci liste départementale yi waaye ci diggante bi lañ juboo ak waa Yewwi bi ñu juboo amee ak waa Yewwi les donnes ont changé comme fépp foo xam ne Yewwi moo fa gañe woon Yewwi moo fay jiite waat ñu ne Kër Massar de Yewwi moo fa gañe donc Gaoussou mënatoo jiite Kër Massar donc Bara Gaye mooy jiite waa Yewwi na ñoom Bara Gaye mooy jiite waaye nag bi ñu waxtaanee waa Wallu ne comme que noonu la demee dinañ waxtaan ba Gaoussou yow di nga nekk entre la 9e et la 11e place donc loolu moo nekkoon waxtaan bi te loolu lañ juboo woon te ba bés bi ñuy déposer liste yi loolu lañ tënkoon ma jël sama extrait de naissance sama casier judiciaire sama photocopie carte d'identité légalisée ak sama déclaration signée yóbbu ko ñun ñëpp ñu yóbboo suñu dossier ñu yóbbu ko waaye à notre grande surprise bi liste yi fuité man ci laay gis ne leen ndakate 35e place lañ ma yóbbu ma woote laajte joxuñu ma benn information ñu ma war a jox daanaka di ma daw te ñoo xam ne ñoo doon nekk suba ngoon guddee bëccëg di rey suñu bopp di daj lu ne ànd boo xam ne ànd nawle ànd gor ñu dem ba gisuñu si loo xam ne ñu ne est-ce que ñi ñu àndal ay nit lañ boo déggee ay nit lañ mooy nit yoo xam ne da ngay ànd ak ñoom tënk ak ñoom kàddu ba nga xam ne daanaka waxi gor moo fa jib ci diggante bi ñu soppeeku doxe ne neneen ci laa oote réunion tous les leaders ñëw ñu waxtaan ñu ne officiellement ñun dañuy génn ci biir coalition Wallu donc man ak ñi ma àndal ci biir coalition Jotna ñun bokkatuñu ci coalition Wallu bokkatuñu ci coalition Tabax Jotna donc noonu lañ génnee ci biir coalition bi parce que on s'est senti lésé on s'est senti trahi ñu bari dañ may wax tamit naa ma yow dafa mel ni da nga bëgg a nekk député moo tax ngay kaas 35e place tey tu es le seul leader à Yëmbal bu nekk ci liste nationale tey opposition bi lu muy bari à Yëmbal Nord tu es le seul leader ci opposition bi nga xam ne nekk na sax ci liste nationale à Yëmbal Nord donc loolu sax la war a dem nekk ci yow loolu ndam la war a nekk ci yow may leen déedéet man nekk ci liste yi ak ñàkk nekk ci liste yi laa yemale waaye dafa am loo xam ne dama ko gëm mooy kaddu man dama gëm ne ay gor bu ñu waxtaanee bu juboo ci kaddu loolu la ñu war a respecter parce que loolu dafa am solo lool ci ëllëgu Sénégal loolu dafa am solo lool ci ëllëgu ay nit bu ñu naree ànd. léegi su yàlla dogalee yow sa position ñëw ba nga xamante ni dafa nekk député nag bu boobaa la mooy sa taxawaay. waaw boobaa taxawaay gi ma am du fii laa koy waxee parce que bu ma waxee li nar a ñëw suba yàlla rek a xam ndax tey liste Yewwi gis ngeen ne c'est irrecevable donc ñun man mii mën naa nekk député loolu moom si liste nationale bi mën naa nekk député waaye ñun dafa am na ñuy fonctionner lépp loo xam ne dañ koy wax mbaa ñi koy dox li war a xew si pour notre avenir politique ñun ñëpp ñooy toog waxtaan ba juboo tënk benn kàddu leen daal laa la mën a xamal mooy ñun waa Jotna waxtaan nañ suñu biir trouvé nañ consensus incha allah rabbi après les élections législatives Jotna dañ koy def parti politique boo xam ne suñu objectif la lay nekk mooy xool naka la ñuy songee
élection présidentielle bu 2024 ndax loolu moo gënoon jafe ndax ku ci nekk dafa amoon man dama am sama parti Abdoulaye Niane am partem Arona Touré am partem Moustapha Wade am partem Père Gora am partem leader yi fi nekk yëpp même ñi nekk bitim réew nekk ci diaspora bi ñoom ñëpp ku ci nekk da nga amoon sa parti mais ñoom ñëpp d'accord nañu tey en commun accord ne pare nañ pour def jot na benn parti xam ne day nekk parti boo xam ne nag dootul nekk comme parti yi lay nekk day nekk parti bu am taxawaay parti bu am jëmm ndax dañoo bëri ay cadre bëri ay nit yu intègre bëri ay nit yoo xam ne du politicien moo la ñor waaye Sénégal moo la ñor ndax damay faral di wax ne jot na chance bi ñu am mooy ñi fa nekk ñëpp bu doon politicien rek moo leen intéressé woon kon nekk nañ ci beneen côté tey ànd nañu Macky Sall ou bien nekk nañ ci leneen waaye ñun lu ñu ñor mooy Sénégal te jàpp nañ ne bu soobee suñu borom après les élections législatives sénégalais yu bëri dinañ gis beneen xar-xar kanam bu jot na. waaw bon Bara personnellement je le connais pas donc mais gis naa ne mu ngi def liggéey bu rafet te maa ngi koy féliciter di ko ñaanal liggéey bi mu nekk yàlla na ci gën a jëm kanam te yàlla na ko ci yàlla gën a may ndam donc ñu bëri ñu may poser question boobu mais man bu dee Bara rek aw ma benn problème ak moom te dama koy ñaanal mu am ndam. Fatou Sow it c'est ma sœur Fatou Sow sama sœur la am na respecté na ma am na fu ma teg donc li fi mu nekk yéene naa ko ndax bu dul woon Yewwi ak Wallu man ak Fatou Sow ñoo doon diriger la liste nationale la liste départementale donc sama sœur la jaar nañ fu bari seq nañ lu bari moom bu nekkee député tey daa mel ni maa nekk député donc ñoom ñaar vraiment aw ma benn problème ak ñoom. leen ñaanal rek li ñu jublu bu fekkee ne seen gën si ñoom yal na leen ci yàlla may ndam. waa département bi xam nga bu fekkee ne damaa ànd ak ñoom mën naa leen jàppale waaye àndatuma ak ñoom ndax tey ñun dañoo génn officiellement ci biir Wallu donc fi ñu jëm mooy dans les jours à venir incha allah rabbi ñun dinañ def conférence de presse waxtaan ak sénégalais yi wax fi ñu jëm mais man personnellement. wax naa ak sama waa coalition ne leen man élection yi ñu jëm nii je serai un observateur mais li ma leer mooy listu Wallu listu Yewwi man du ma fa nekk di sonn di rey sama bopp. du dégg say wax nga ne bu la Macky Sall woowee nga dem lan moo tax nga wax loolu. waaw je pense que ne boo déglu woon wax ji ba mu jeex di nga xam ne yemuma foofu. waaye journaliste bi tamit day liggéey moom moo dagg loolu dama ne Macky Sall ku dul man bu la oowee da ngay dem Macky Sall c'est le président de la République du Sénégal képp ku Macky Sall woo da ngay dem la preuve bi Covid bi amee Macky Sall dafa woo tous les leaders des partis politiques sénégalais Ousmane Sonko ñoom ñëpp Khalifa Sall ñëpp a dem mais ñoom ñëpp dañuy dem Macky Sall dama ne journaliste bi bu ma Macky Sall woowee 8h balaa 8h30 damay dem. maintenant dem uyu ji Macky Sall c'est diamétralement opposé ak dem ànd ak Macky Sall ma tegal ko ci ma ne ko man bu ma doon ànd ak Macky Sall en 2019 lay nekk parce que en 2019 j'étais le coordonnateur départemental de la coalition Sonko président département bu Pikine nga xam ne Kër Massar ci la bokkoon 2019 man maa nekkoon coordonnateur bi boobu laa gënoon am ay proposition yu ëppoon njariñ téeméer junni yoon te mënoon naa fa dem waaye ku nekk ni nga gisee politique ku nekk ni nga duggee ci politique ñun politique dañ ci dugg parce que dafa am ay valeurs ay principes yu ñu ci gëm te tey dem ànd ak Macky Sall dañoo gisul lu mu ñu mën a jariñ ci politique ba tax na dem wuyu ji Macky Sall ak dem ànd ak Macky Sall sénégalais yi dañuy def amalgame boobu Macky Sall c'est le président de la République du Sénégal képp ku mu woo boo demul police mooy ñëw fekk la sa biir néeg moo de par force da ngay dem donc nañu bàyyi sabotage boobu nañu bàyyi amalgame boobu nañu bàyyi jaxase xelu sénégalais yi ku bëgg a dem si Macky Sall da ngay bëgg a dem te man tey bu ma bëggoon dem si Macky Sall damay dem mais ça ne m'intéresse pas parce que politique maa ngi koy def maa ngi ciy bëgg a yàgg bi ma àndee Ousmane Sonko maa doon financé sama xaalis élection présidentielle yi maa si doon financé sama xaalis bi ma àndee ak waa Wallu département bu Kër Massar bi commune bi Yëmbal bi amul kenn ku ma si jox dërëm alors que ne man maa doon joxe tey amul commune bu ma dugalul sama dërëm amul donc man ku may àndal ci politique ku ne man maa ciy rey sama bopp parce que loolu laa gëm dama si dugal sama coono dugal ci sama alal dugal ci sama xam-xam lépp lu ma mën parce que man noonu laay engagé woo.
dañuy gis ne coalition jot na ñu ci bokk di bàyyi en même temps tamit ngeen di am ay problème ñeen dafa bari trop lu waral loolu. waaw booy xool nag jàpp naa ne coalition yi nekk Sénégal coalition jot na mooy coalition bi nga xam ne ossature bu ko téye amul benn ossature bu téye coalition ci Sénégal boo demee noonu amul. ci naka noonu. coalition jot na ñi ko téye woon ci départ ba tey jii boo ciy génn ñi ciy génn benn lay nekk mbaa ñaar xoolal yeneen coalition yi la wër. bés bu set nga dégg nga gis ko la ku ci génn bés bu set tey bu doon génn kese la ñun kenn leader yi nekk ci biir coalition jot na kenn ku nekk woo nañ la feneen pour nga ñëw bu doon génn man mii di wax ak yow génn naa dem ànd ak Yewwi ndax Ousmane Sonko proposé na ma ko dama koy faral di wax ñu bari di wax may leen man tey wallahi azim bu ma nangu woon li ma Ousmane Sonko doon proposé tey man maay nekk candidat Yewwi Yeumbeul Nord te du am débat du am non seulement du am débat mais je suis un leader je suis un chef de parti je suis un président de coalition même boobu sax nekk guma président de coalition mais bokkoon na ci li nga xam ne proposé woon nañ ma ko man jamono jooju mooy Yeumbeul Nord yow lañ fa bëgg a teg ma ne leen déedéet man waa coalition bi damay ànd ak ñoom am mbaa ànd ak ñoom ñàkk waaye nekkuma ci ay calcul politicien nekkuma ci wër ay poste nekkuma ci wër leneen non ñun dafa am lu ñu gëm mooy Sénégal lañ gëm ñun dafa am lu ñu gëm mooy dañoo gëm na ne tey liy changé Sénégal ci coalition jot na lay jógee. mais gëm-gëm boobu la ñuy ñëwaat mais su fekkee ne gëm coalition gëm sa réew dëgg moom moo tax ñu teg la position boo xamante ni gis nga ne position bu sori la boo waroon nga gedd coalition boo xamante ne nii mën na jëriñ askan Yeumbeul bi kii Sénégal yëpp loolu naka lañ koy mën a comprendre. yow kilifa gi Ismaïla tu penses que ne ñii nii mën nañ changer Sénégal ñii ñoo xam ne dañuy wax ak yow ay gor am ci yow yaakaar wóolu la jiital la ne la ñun suñu lépp yow lañ ko jox demal nga déposer ñu ndax yow yaay suñu mandataire kooku dem ba nga xam ne yow foo xam ne yow nekkoo fa mu rocc say dossier dugal dossier ñeneen ma ne kooku boo ko joxee réew mi di nga gis le pire li Macky Sall di def. man dama gëm ne Sénégal bu ñu ko bëggee changement bu ñu ko bëggee changer il nous faudra un changement radical Sénégal dafa am changement bu soppeeku dëgg waaye soxlawuñu changement yoo xam ne ay politiciens de métier déedéet non politiciens de métier lañ bëggatul ci réew mi ñoo xam ne li ñuy wax gëmuñu ci dara li ñuy dox gëmuñu ci dara bu ma naree nag fal ñoo xam ne leer na ma ne ñii li ñuy wax gëmuñu ci dara. li ñuy doxee gëmuñu ci dara li ñuy wax gëmuñu ci dara je préfère toog sama kër neutre que suba mu bañ a dugg ci loo xam ne dama koy regretter dafa am ñoo xam ne ñu ngi may woo naam ma dañu regretter lu tax ñu voteel Yewwi Askan à Yeumbeul Nord may leen pourquoi ñu ne ma parce que ils se sont rendu compte que ne maire bi ñi voteel tanewul ki fi jógee may leen parce que choix ni ngeen di defee choix da ngeen di demee ci mariirandoo da ngeen di demee ci bruit waaye boo demee bay fal da ngay fal koo xam ne leer na la ne kii maîtriser nga ko waaye da ngay leer na kii koo xam ne kii nekkul un politicien de métier sëñ bi ñoo xam ne depuis 20 ans 25 ans ñi ngi nekk ay conseils municipaux depuis 20 ans 25 ans ñi ngi nekk ay conseils municipaux di rey seen bopp lépp lu ñuy def subax ngoon guddee bëccëg politique la tey dama la jox benn cas bu simple Babacar Ndaw nga xam ne moo nekk maire Yeumbeul Nord mais lan la doon campagne bu ma falee damay auditer gestion Daouda Ndiaye bu ma falee 23 hectares yi dafay leer bu ma falee di yuuxu mais tey da nga ko gis déclaration de patrimoine sax mënu ko def fu may waxee yow nii te du ko def auditer gestion Daouda Ndiaye maa ngi koy défier Babacar Ndaw ñëpp dinañ auditer la gestion de Daouda Ndiaye du ko def moom xam na ñun xam nañu ah mais dafa am ay mbir yu nekk ci biir ma ne maa lay wax tey mu dugg sa bopp exclusivité nag laa lay jox Babacar Ndaw ñëpp di maire yëpp dinañ ñëpp xanaa ñun ñu ñëw mbaa keneen ñëw auditer ko moom auditer Daouda waaye moom Babacar Ndaw du mës a auditer la gestion de Babacar de Daouda Ndiaye parce que dafa am ay mbir yu nekk ci biir yoo xam ne ñun nag xam nañ ko nag léegi loolu nag waxtu jot wax bu jotee bu boobaa dinañ ko wax beneen bi mooy 23 hectares yi ngay dégg doo ko dégg mu wàcc pourquoi benn moom am na ci ñaareel bi daf ci am yoo xam ne day tax moom du ci wax ñun loolu xam nañ ko bu
bu heure wax jotee dinañ ko wax moom dina déglu te li may wax nii moom xam na li may wax ñi ko wër xam nañ li may wax waa kër Daouda Ndiaye mais comment peux-tu comprendre Daouda Ndiaye war a mën a gérer 7 ans commune yu Yeumbeul Nord gérer ay milliards et des milliards mais par respect par élégance par galanterie par transparence mais même bu deful dara ñun waxuñu ne Daouda def na dara mais auditel nga teg ko sur la table ne kii de def na di mais Daouda nee na bibliothèque bi 15 millions la ko defee 15 millions loo xam ne matul pukkus nga ne loolu doo ko édité matul sax néeg nga xool lycée Ablaye Diop mu ne lycée bi pavage yi fa nekk 50 millions ak li mu wax yëpp depuis ces 7 ans là loolu la gérer réew mi loolu la gérer commune bi yow nga ne kooku daal moom du def parce que daa am lu nekk ci biir moo tax ma ne la ñëpp dinañ auditer gestion Daouda ba mu des xam nga des fois am na si ñoo xam ne dañuy bëgg waaye duñu man moo tax nit ki lépp looy def ci kaw suuf da ngay jubal rek parce que ma ne 100 jours Babacar Diop bu nekk Thiès kooku département lay gérer kii commune lay gérer lu ndaw Ousmane Sonko li muy gérer moo ko ëpp ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi def seen déclaration li ñuy gérer moo ëpp téeméer maam junni yoon li muy gérer xoolal loolu ay waxi naka sa kandang la ay waxi naxaate la da ngay jël benn cabinet d'audit ak sa liggéey du dara man nee naa ko keroog ci benn émission wax naa ko ba ma journaliste bi waxee dama ne ko man wallahi al azim bu Babacar Ndaw paree man Gaoussou Koma pare naa pour fay cabinet ak lu ma mënti laaj pour auditer ko man pare naa pour fay ko ak sama propre xaalis non parce que Ismaïla lu ñëpp moom kuy def say business utee say xaalis feneen yaa xama mais lu ñëpp moom dañ ko war a teg ci transparence mais Ismaïla est-ce que xam nga ne Yeumbeul am na ñoo xam ne dañuy xëy duñu am lu ñu lekk est-ce que xam nga ne Yeumbeul dañuy bëgg añ duñu am lu ñu añee mais Daouda Ndiaye man moo wax ci lamine boppam mu ne bi ko Macky Sall di fal muy nekk maire 3500 la amoon mais kenn ku ci nekk gis na changement bi mu am te saa waay un maire il n'a pas plus de 350 500 000 francs par salaire mais 500 000 loo ci mën a am mënoo ci am ay bien am ci ay immeuble am ci ay auto am changer radicalement de train de vie c'est-à-dire il faut que ñu auditer ko teg carte sur la table wax waa Sénégal wax waa Yeumbeul ne kii lii la def bu dee dafa jël suñu xaalis li mu génn fu mu dugg yépp mu goxi ko keneen ku ci lekk mu goxi ko 23 hectares yi ngay gis ngay dégg ni coow mais 23 hectares yi conférence de presse bi ñu ci njëkk a def sama kër fii lañ ko defee ñoom ñi ci wër ñi fi nekk nii tey jour boobu dañ doon xëccoo pour wax a presse bi moonte li ëpp li ñu dépensé ci xaalis man maa ko def liñ fi togg sa man la presse bi leneen man la mais dañ doon xëccoo pour def mais ñooñu tey ñoo nekk dans l'entourage proche de Daouda de Babacar Ndaw ñi doon xeex ci synergie des actions pour la défense des intérêts de Yeumbeul tey ñooñu ñoo nekk dans l'entourage du maire ñooñu tey anañu après je me demande est-ce que jeunesse bii nga xam ne ñooy xeex pour la population ñooy xeex pour la commune est-ce que jeunesse bii mooy jeunesse bi ñu war a am ci ñoom yaakaar ay jeunes yoo xam ne gëmuñu dara c'est-à-dire dañuy yuuxu ci kaw bu ñu demee ba falu mbaa ñi nekk ci dans le cercle restreint ñu changer radicalement da ngay wax ak ñoom sax ñu naan la non c'est que ñi ngi ci non après da nga leen di jëppi wallahi azim man dama leen jëppi parce que dama ne ñii mënuñoo ñàkk gëmee dara nii doo leen déggati ñu wax ci alors que ñoo doon rey seen bopp ak man chaque jour réunion su bokk ngoon di xas Daouda di saaga lu nekk ñu wax ko Daouda Ndiaye mi li ci gën a garaaw mooy dañoo bindoon ñun ñëpp ay lettres parce que une dizaine de lettres Daouda te ñi nekk tey dans l'entourage de Babacar Ndaw ñoom ñëpp bind nañ lettre Daouda pour lan mu génn délibération yi mais ñoom la moo tax mënuñu dem jël ci tiwaaru maire bi ou bien ñu imposer maire bi ne ko délibération yi dañoo soxla képp koo xam ne am nga ci suufu Yeumbeul te waroo ko am nga delloo ñu ko sëñ bi Yeumbeul amul dara amul terrain amul espace Yeumbeul amul centre amul dara alors que on a eu des milliards et des milliards xaalis boobu benn cercle bu restreint jël ko bëgg ko lekk ñun ñu taxaw di ko seetaan parce que loolu la ñu war a bañ combat boobu nag man je vais le porter et je vais le mener te incha allahu rabbi dinaa ci am ndam dinañ continuer am na si ñoo xam ne dañoo bind OFNAC li gën a garaaw OFNAC lañ bind lettres yaa ngi man copie nga ñooñu tey ils sont dans l'entourage du maire mais waxatuñu pour te dire que ne gëmuñu tous il faut que nag waa Yeumbeul démasquer ñi nga xam ne dañuy woote ne ñoom ils sont pour eux ils se battent pour eux alors que ne gëmuñu leen ñun dañoo gëm ne bu ñu bëggee changer Yeumbeul bu ñu bëggee changer Sénégal il faut ñu ko ci changer jikko yi xam nga changer jikko yi mu ngi commencé ci wax loo xam ne da nga ko gëm di dox loo xam ne da nga ko gëm waaye wax loo xam ne gëmoo ci dara
suba nga war a mën a taxaw di layaat leneen da yaat leneen loolu on va rentrer dans un cercle vicieux mel ni Macky Sall nu muy defar sénégalais yi tey mu ne 2 mandats suba mu ne 3 mandats gannaaw suba mu ne nii wax c'est-à-dire gis nga waxeet ak wax loo gëmul loolu lañu war a génn ci Sénégal te loolu pour mu génn ci fii lañ ko war a génnee. non xam nga terrain yooyu damay sant yàlla man je suis un promoteur immobilier suuf xam naa ko bu baax gis nga man bi ñu may proposé ci terrain yi laa xam ne terrain yooyu am na lu ci laxat je suis le seul parmi les 13 candidats le seul laa la wax yi demoon ci élection yi bu ci laalul tey ma wax la ko élection locale yi ñu génn nii man Gaoussou Koma képp maa laalu ci terrain yi te amoon possibilité pour am ca ñaar parce que proposé ñaar lañ ma proposé ma ne bugguma mais ñaar yooyu mënoon naa ko jaay 40 millions mais 40 millions mu ko bëggee maa koy dem liggéey ñàkkal ko sa bopp bu dee dama koy sàcc feneen sax ma dem sàcc waaye li nga xam ne mbooloo moo ko moom yëmbal moom ko ñoo xam ne mën naa ne yàlla moo def ñu néew di doole pour l'instant ñu war a am dara pour suqalu ko pour def loo xam ne lu concret la loo xam ne day jariñ population bi loo xam ne day jariñ commune bi la man dama ne képp koo xam ne homme politique nga jëloon suufu yëmbal te doloo woo ko kooku tu mérites pas nekk un candidat kooku tu mérites même pas de parler au nom de la population de Yeumbeul. Ah mais 23 hectares da ngay diviser 23 hectares hectare bu nekk c'est 10 000 mètres carrés mais diviser ko par 150 mètres carrés ce sont des centaines et des centaines pour ne pas dire 1 million de terrain te terrain bu nekk nga war ko jaay lu mu néew benn 15 à 20 millions regarde ce que ça fait jël benn promoteur benn waay boo xam ne kenn xamul fu mu jóge tu fais de lui un multimillionnaire ñooñu mën a taxaw naan fii dañuy def social ak dañuy jàppale waa yëmbal dañuy fekk ne yow li nga am yëmbal a tax nga am ko man dafa am ñoo xam ne waruñoo buñ dee ay gor lañ buñ dee ay nit lañ waruñu sax taxaw jàkkaloo waa yëmbal naan dañ leen di dimbali yow li nga am yëmbal a tax nga am ko amoo tus. mais su fekkee le maire actuel parewul pour auditer ki nga xamante ni moom mooy le maire sortant léegi yéen ban taxawaay ngeen ci am. non man moom taxawaay bi ma ci am ñun waxtaan nañ ci ba xam nañ fi ñu jëm waaye duñ ko wax léegi pes dóor yàkkamtee xeex la ñun fi ñu jëm xam nañ ko te Babacar Ndao moo la gën a xam ne ñun duñ ko bàyyi duñ ko may virgule Babacar Ndao bu fekkee ne dina am ñu ko nar a sonal dëgg duñ ko may virgule man nag keroog wax naa ko ay nit may leen effectivement Babacar Ndao wax na ma ne Gaoussou gisuma la il faut que ma lay gis del ñëw ñuy waxtaan del ñëw waaye man ça ne m'intéresse pas di dem ci moom par contre lépp loo xam ne am na ko ci projet lépp loo xam ne soxla na ko ci coopération internationale mu leer ma ne man Gaoussou Koma mën naa ci dimbali waaye yëmbal man je suis prêt à le soutenir waaye ñëw jàpp loo xam ne comme ni ko yenn gars yi nga xam ne ñoo ko commencé wër ak di dem ci moom jàppee pour jël suñu alal bi ñu am as néew jàpp ne mën nañ ko séddoo mais xoolal budget bi yow essence Macky Sall sax essence am matul moom li mu jël ci essence c'est-à-dire jël budget boo xam ne li ci ëpp ci fonctionnement nga koy def nga def ne kooku am na yéene defar lu concret gars yi xoolal nanguwuñu liggéey à la limite amuñu jom gis nga ñàkk jom weesuut lu ñëpp moom nga ci bëgg am teranga loolu ak sàcc la loolu c'est de la malhonnêteté c'est-à-dire ñooñu ils n'ont pas de leçon de morale à donner à qui que ce soit loo xam ne yow sa bët gi yëpp boo bëggee am terrain ci alalu yëmbal nga ko bëgg nga ko yaakaar boo bëggee am kër ci alalu yëmbal nga ko yaakaar dégg naa sax jënd nañ ay oto ci alalu yëmbal alors que ne loolu yow nanguwoo dem liggéey ñàkk ko pour am ko loolu si ñàkk jom la nekk nga nekk maire ak nga nekk ñi nekk ci ñu koy wër ñëpp pour am ci moom terrain mbaa am ci ñoom li mu dépensé loolu ñàkk jom la parce que loolu riba la alal bi ñëpp bokk kenn du ko lekk da nga koy delloowaat ci askan wi boo bëggee loo lekk mu lew sa njaboot da ngay dem nga lijjanti ko nga dem utuju ko waaye ne man damaa nekk maire xaaral ma defaru xaaral ma jéem a am kër xaaral ma jéem a am oto xaaral ma jéem loolu pour man si ñàkk jom dëgg weesu loolu ba pare ñëw gëmloo nit ñi ne yow boo ñëwee da ngay def li da ngay def man maa la waxaat ne la li mu waxoon du ci def dara parce que talu ko day defaru boppam ba pare
doo ko xool nu muy defee ba pare ñun xam nañ ne fi ñu jëm gis nga gars yi ñàkk gëm dara weesuut yow nga ñëw xeex ba population bi fal la léegi ngay négocier ngay teg say pexe pour après législative yi nga dem rejoindre Macky Sall loolu war pour man war xaaral ba sëñ bi après législative yi am nga fan yëpp am na loo xam ne maa ngi koy junj waa yëmbal mais leen après législative yi di ngeen gis maire yu fàqee yëmbal bii yëmbal Nord dem uyu ju Macky Sall di ngeen gis maire yu fàqee feneen ak feneen sax dem waaye yëmbal Nord moom di ngeen gis ay maire yu fi fàqee dem uyu ju Macky Sall pour man war haute trahison weesuwut ay nit am ci yow yaakaar fal la parce que dañoo contre Macky Sall ngay jéem a xool nooy def pour dem rejoindre Macky Sall pour man c'est de la lâcheté pure et dure. comme yow signal bi ñu jot a joxe yow dalul sa xel. non mënul dal sama xel mënul dal sama xel sëñ bi yow nga falu depuis 100 jours même sa déclaration de patrimoine nga xam ne ça ne prend même pas 5 minutes nga def ko yónnee ko OFNAC publie ko même bu fekkee da nga am ceinture mais xoola maire Thiès bi mais dafa ne moom amul dara ay livre la am ay livre loolu la wax la am ay livre xam nga ku ne moom dafa am ay livre mooy que ne kooku wane na ne moom amul lii la am mais maire bi na def déclaration même bu fekkee ne ceinture rek la am mu taw ak waa yëmbal mooy la man de ceinture laa am waaye bés bu ma fiy jógee it naa def sama déclaration de patrimoine boobaa lépp lu ma am nit ñi xam ne lii la am waaye suba bu demee mu war fi jógee ne moom am na ñaari benn immeuble Maris am na benn appartement Maris am na benn kër Almadi am na benn kër Touba am na benn kër Tivaouane am na benn nii boobaa yow loo ci man te mënu ci dara non dafa war a il est dans l'obligation de faire sa déclaration de patrimoine. mais loolu nag liggéeyu état la woon doon. non xam nga état dafa am loo xam ne ñu bëri dañ def ne mais nekkul loo xam ne forcé la c'est-à-dire publication bi c'est pas forcé mais bu dépassé 1 milliard comme moom budget dépassé na ko daf ko war a def forcé mais bu ko defee par forcé dafa am devoir wax waa yëmbal ne que waa yëmbal yéen a ma fal am naa ngoru transparence ci liggéey dafa baax waaye maire boo xam ne maccutuñ wër ci ay daayira wër ci ar tànnbéer defe ne affaire ay playboy affaire ñun bi ñuy sañse boobu loolu wees nañ ko bi ñuy jéem a am loo xam ne dañu c'est-à-dire gis nga sëñ bi boo bëggee yër bu rafet bëgg oto bu rafet bëgg kër gu rafet loolu da nga koy liggéey waaye doon ne damaa nekk maire di wër fépp bëgg a nekk Mor Ndaje ñun soxlawuñu maire xam nga lu ñu soxla un maire qui travaille xam nga ñun lu ñu soxla dama lay jox benn cas bu simple hivernage bi ñëw na hivernage bi ñu ngi ci biir maire bi fi may waxee yow nii waroon na dugg quartier par quartier répertorier les zones noires de chaque quartier commencé waxtaan ak waa quartier yi communiquer am benn communion entre moom ak ñoom ne leen fii de dana am fii de jël cartographie bi fii de day am ndox fii day am ndox fii day am ndox naka ngeen xalaatee yéen ñi fi dëkk buñ ko defoon léegi préparé ko loolu mën na am ñu ne curage yi war nañ def nii kii war nañ def nii kii war nañ def nii ñu commencé si liggéey nga xam ne waa dëkk bi dañ koy sentir mais yoonam intérêt yëmbal ñor ko wax ma ko man contre ma ko je n'ai absolument rien contre lui parce que ñëw na ba fii fekkuma fi mu ñëw añ sama kër bi mu añee bay ñibbi la ma woo ne ma sa kër laa nekkoon fa laa añee loolu mu nekk geste bu rafet geste bu ma rafetlu te loolu laa ko wax geste bu noble waaye loolu entre man ak moom la mais pour l'intérêt de la commune waa ji dafa war a defaraat toogaayam te gis naa ne ñu bari ñu ngi commencé di ko wër ci guuta lañ koy jëmee ci gën a rëy waaye population bu yëmbal te it ma lay wax mbir bu audité wul Daouda Ndiaye bu audité wul gestion Daouda Ndiaye bu leeralul 23 hectares yi ñun bu yàlla dogalee ñu jël maire bi mu nekk fii 5 ans mbaa fii 10 ans ñoom ñëpp benn par benn incha allah bu soobee suñu bon mën leen audit parce que dafa am loo xam ne dafa yomb ñëw jël li ñëpp moom nga lekk ko tëdd nelaw daal di dem parce que lu tax maire yu bari di ragal def audit parce que dañ naan bu ma defee audit def càmbar gestion saawaay ba saawaay ëllëg am si jafe-jafe suba man keneen kuy ñëw tamit mën na dalee noonu sama kaw loolu la parce que naruñu xalaatuñu fas yéenewuñu dox loo xam ne mooy pour l'intérêt de la commune.
léegi ñu ngi suñu jeexantalu émission léegi yow yan kàddu ngay jeexale. waaw kàddu yu may jeexale rek mooy di wax la population sénégalaise ne waxtu jóg jàkkaarloo Macky Sall dafa jot ndax Macky Sall dafa am loo xam ne Sénégal jiwu ko Macky Sall Sénégal teranga la ko ji ak ngor Macky Sall nekkul woon dara mësta kenn mësu koo xamee lu dul administration sénégalaise Ablaye Wade jël ko teg ko en 2000 man Farba Senghor dañoo am benn émission ma ne ko mais Farba yow yaa ne en 2000 en 99 2000 yaa doon fayal Macky Sall 90 000 francs location ma ne ko diggante boobu ak léegi lan la Sénégal defalul Macky Sall ba Macky Sall nekk li mu nekk kooku daa am njukkeel digganteem ak Sénégal waaye bu demee ba bëgg créer benn instabilité ci réew mi instabilité mu ngi tàmbalee ci liste nationale Yewwi parce que Macky Sall ki koy déranger mooy Ousmane Sonko son principal problème c'est Ousmane Sonko mu ne léegi Ousmane Sonko du dem députation Macky amul xel muusul lu tax ma wax loolu Ousmane Sonko sénégalais kenn xamu ko woon nekkoon un cadre jub réglo nekk impôt nga dàq ko impôt yàlla tey may ko doole gu ëpp téeméer maami junni yoon doole directeur yu impôt def ko député sénégalais am ci moom yaakaar mais da ngay dem élection mais bàyyil say morom ñi dem ku sénégalais yi wóolu ñi xam ne sénégalais yi kóolu ñu wóolu bés bu sénégalais yi defee erreur sénégalais yi xam ne ah ñu ne def nañu erreur ñi fal keneen mais man dama jàpp ne ñaar laa xalaat man benn bi mooy Macky parewul pour dem élection dafa bëgg saboter pour jaxase pour ut pexe pour élection yi bañ a am beneen bi mooy dafa bëgg créer benn désordre ci réew mi parce que loolu nag li mu bëgg def nii éliminer ay liste nationale pour demu tappale loolu duñ ko nangu man bu fekkoon dama bëgg li ma arrangé man maay nekk 35e maa nekk 17e homme sur la liste nationale mais dama naan Yewwi na pousse parce que Yewwi bu poussé am naa chance yu bari pour nekk député te du ma sonn waaye ça ne m'intéresse pas xam nga la moo ma intéressé mooy sénégalais yi képp koo xam ne sénégalais yi wóolu nañ la képp koo xam ne sénégalais yi gëm nañ la na kooku dem ku ñu sénégalais yi gëmul sénégalais yi gëmuñu la Macky Sall war na xam ne nag ne sénégalais yi gëmatuñ ko bu demee ba élection bi mu depuis après 2012 ba léegi Macky Sall élection bi mu mës a organisé ci tappale la ko gagné ça veut dire que ne moom ci boppam xam ne ne sénégalais yi gëmuñu ko sénégalais yi bëgguñu ko maintenant un leader boo demee un chef de l'état un président de la république boo demee ba yow dëkk bi nga nekk boo demee ba dëkk bi nga yilif wóolootoo kàddu waa dëkk boobu nga jàpp ne li nga war a am ci njuuj njaaj nga ko war a amee bés dina ñëw di nga amal mbetteel goo xam ne doo am foo ko ñëw maa ngi koy woo monsieur le président maa ngi lay woo nga delloowaat sa xel ci yàlla d'abord waaye delloowaat sa xel ci sénégalais yi nga xam ne ñoo amoon kóolute am ci yow yaakaar boobu bul ko tas te bu la daray àdduna jaral loolu bu la tubaab yi jaral loolu bul nangu tubaab yi nësamal Sénégal nag ku si jàpp ne mën nga ko tas Sénégal ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi Sénégal ku si leader bu si jàpp ne Sénégal mën nga ko jaxase leader bu si jàpp ne Sénégal mën nga si indi coow ou bien mën nga ko taal wallahi azim yow ak sa njaboot yéen tàkk. mais am nañu ne moom mën na digérer ñëpp ba mu des Ousmane Sonko su fekkee jaral na ko loolu sax ba tey nguur gi ci armée sax jaral na ko. ma ne gis nga ma wax la secret man jullit laa te daa am loo xam ne ma ko gëm muy alxuraan gis nga nguur yàllaa koy jox bu yàlla ne Ousmane Sonko mooy nekk président bu Sénégal bu 2024 bu Sénégal la yëpp maasoo contre Ousmane Sonko du tey Ousmane Sonko day nekk président bu yàlla ne Ousmane Sonko du nekk président bu Sénégal yëpp mànkoo ànd ak Ousmane Sonko du teg mu nekk gis nga nguur Macky xam-xamam ak gëm yàlla moo eggul foofu rek waaye bu gëmoon tuuti ci yàlla nga xam ne nit mën nga ko xeex waaye xeex bi na am fu mu yem waaye am na foo xam ne bu fa eggee ñeneen mën nañ jël nguur gi ba tee ko jël ko jox ko Ousmane boobaa rend bi day gën a metti na lépp rafet ndax Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. waaw mot de la fin mooy maa ngi leen di sant di leen gërëm franchement xaw moon ne Yeumbeul TV amoon naa l'espoir de la banlieue di leen ñaanal comme yeneen télé ak yeneen presse locale bi yal na yàlla defal ndam te it di leen dem ci leader yi nit ñi dañu xam nit ñi tamit ngeen ñi accepté di leen jël parce que ñun ñoo leen mën a may doole yéen. parce que télé yi nekk Sénégal yëpp man du ma toog semaine lu dul télé bu mag invité ma mais tey sama ndam mooy sama sak mooy Yeumbeul TV am ndam loolu laa ko waxee yeneen presse yëpp te góorgóorlu leen di leen liggéey ndax yéen dañ leen war a jàppale ndax ay ndaw ngeen mënoon nekk ci leneen waaye da ngeen ne non ñun dañuy jël xalaat di liggéey loo xam ne
tey si la ñuy suturloo suba nañ ci mën a jàppale benn ñaar ba ñetti Sénégal man maa leen ni vraiment maa leen di encouragé di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm defal ko bépp mboolum jullit Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm di ñaanal sëñ Mountakha yàgg fi lool te ànd wér leen wax naan kontaan naa lool sax yàlla na yàlla def jàmm defal ko bépp mboolum jullit defal ko bépp doomu Sénégal ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam